de dara inshallah baxna ñu ngay ñew dem ba benen yoon jërëjëm jëf baw koy ramat lay kon nga gëna gor gorlu baxna jërëjëm nga gor gorlu bu baax sama xol nga bëgg ñaaw xam nga yow nitu bëtt nga carte barkala ciatuma ah su guddé rek nga melni nga mel rek ni ma ngay dem te ñew man su doon bëcce ngay dem sax mu mëna dalal sama xel waye guddi ba guddi rek ngay dem sété ñi ngay sété tay ñew ma ngi bëgg jaxla defaat ramatulay ah defen na ni luma commencé wul won ci njalbel ba ñu nekk di xalé yu tuti ba fi ma tollu ni ne tay sama bëtt jël na ko Mama, Dafa, yaa ngi toog. Maa ngi toog. Allo Sophie, xam nga dafa dem marché. Kan ha? Sophie. Ah, maa ngi toog. Waa dafa dem marché. Man dama juste sax. Waaw ma ne, Ramatulaay, yëg nga li ma yëg. Modou dafa takk jabar. Takk na jabar kay. Ah, takk na jabar kay. Waaw di def ko man. Daf maa yëngal ba sama soj ñu yëngu. Soo ba tey damaa coraxaan laa wax xaw ma lu may def. Takk na jabar daf ko man rek nga ci war a wax. Lan lay wax farmata lan lay wax? Lan nga bëgg ma wax kat? Xam nga ki moo du takk. Man kay xaw ma ko dégg naa ñi ñu yónni il ñoom Iliman neenu Grand Dakar la dëkk. Fa la ñu jógee léegi. Loolu de laa si am xaw ma turam. Grand Dakar la dëkk daal loolu laa ci xam-xamoo kim takk. Xam nga ko mu takk. Lan nga bëgg ma wax ka farmata? Loo bëgg ma wax ka? Ah man kay su ma ne sama xam nga ko mu takk. Kan la takk? Bintu mi doon ànd ak daba di jàng fii. Bintu man. Di jàng ci sa kër gi di sa xaritu doom ji sa doom ji di ànd ak moom di jàng bàyyam di leen jàngal fii bintu la takk. Moroom sa doom ji nga ne dafa war a takk jabar takk jabar ba mu takk bintu sa doom mi ànd ak daba. Guddee ak bëccëg bintu mu takk ko mu ñëw di topp ci yow ngay war naa takk jabar yow saxaar dem na bala bintu la sam papa takk bintu la takk wax ma leneen ni ma mën a dégg nga ne kan la dama ne la Modou takk na bintu mi doon ànd ak daba mii di jàng ci sa room bii bintu waaw yow Ramatulaay lii maa la ko wax man bintu li ma def sax damay bañ nga yëg ko man ndax sama xol bi dafa jeex tàkk sama xol bi dafa tàng Modou dee ngay seetoog bintu ci usine lii de man maa ko gis te daba mii la doon àndal ñuy jàng nga di leen jox lekk di leen soolal yére takk na ko mi ngi ñëw seet si sa kër gii li ci ne lu dox ma di ko bàyyi doo amoon tey paa noo koy def yow mais man su ma amoon paa fekk bëgg naa ko danaa nekk moom mais yow bugguloo ko alalam nga bëgg nga bàyyi ko mu dem ñoo nam yow di ko nab yow alalam rek laa soxla mu jënd ma ay matériel ba ma doyal man ma kii ko ma balee ko mu dem bu ñëw di la takk tey dooy def ni seen bu tol ni man amoon dara lu ma sol paa ñëw di ma defal may sol di takk nga naan ma tey bu ñëwoon noo koy def su ñëwoon na ma koy def nii dàq daal mu dem waaw kon daal si je comprends bien paa bi lekkukaay la rek da ngay lekk ay poosam ba mu fii ba mu jeex nga yàlla ko mu dem yoon nag sama boogaa bu waaw baax na fa ngay mujjeeg paa bi du la neex waaw d' accord du wax naa li ma ci mën daa wax naa la ko toujours maa ngi lay yedd wax naa ba sonn mu la dara lenn la baax su ma ci pare rek dinaa ne la pare naa ci paa bi waaye fi mu ne heure bi laay xaar mu jot il est 6h15 6h20 6h30 yooyu dinaa ko koj fële mu yóbbu ma dañuy war a dem weer ak yooyu noppal na leen promenade waaw noppal bañ a noppal waaw baax na noppal nañu rek continue ci noonu rek laay man de xam naa li ma li yéene sama bopp loolu laa lay yéene li ma ci xam nag wax naa ko ci magum jëmm nga loolu neex defal xam naa li nga yéene si bopp nga ma yéen parce que yaa ma abal ay robe may sol di ma abal ay dàll may sol léegi noppalu ko nga abal seetu ma la robe na am naa paa sawallah am naa paa bu ma koy jëndal léegi noppalu ko nga da nga war a kontaan yow kontaan nga war a def kooku sa problème la yow moom bintu man dem naa yaa ngi dem au revoir ba léegi ah Joy jot na ye ku Joy tudd danga famp say rongañ bës ko de Joy day jot Joy day jot papa takk na jabar loolu ngay Joy loolu jarul Joy loolu du dara du dara loolu du dara
Doy na. Doy na. Nopil. Doy na. Yaay man mën maa supporter ngay wujjeek Bintu. Yaay Bintu nga xam ne sama xartu benn bakkel la ñooy ànd guddeeg bëccëg. Bintu xam suñu mbootu kër, ma xam seen mbootu kër. Bintu lu nekk man ak Bintu fu ne jaar nañ fa. Bintu toog tey di wujjeek yow yaay. Yaay mënuma supporter yaay ngay wujjeek sama morom mënuma ko. Ah man mii dem mënuma ko man de daf maa naqari lool maa ngi dem ci sama néeba. Maa ngi dem ca ñëw ndax neexuma bi ma ko déggee daal sama dereet ñurug na ma. Ma ñëw di la ko laaj defoon naa ne xam nga ne Bintu la tag. Bintu de la tag. Bintu de ngay seetoog Modou. Man nag lii nag daf maa jóge kaw man. Man damaa waaru man man li ma dal xaw ma lu mu doon. Maa ngi dem kër ga ca ñëw. Je me disais ce que disent toutes les femmes trompées. Si Modou était du lait, c'est moi qui ai eu toute la crème. Ce qui restait, de l'eau avec une vague odeur de lait. Mais la décision finale m'appartenait. Modou absent toute la nuit, consommait-il déjà son mariage? La solitude qui porte conseil me permit de bien cerner le problème. Partir, recommencer à zéro après avoir vécu 25 ans avec un homme, après avoir mis au monde 12 enfants, avais-je assez de force pour supporter seul le poids de cette responsabilité, à la fois morale et matérielle? Partir, tirer un trait net sur le passé, tourner une page où tout n'était pas luisant sans doute mais net. Ce qui va désormais y être inscrit ne contiendra ni amour, ni confiance, ni grandeur, ni espérance. Je n'ai jamais connu les revers pourris du mariage. Ne pas les connaître, les fuir. Quand on commence à pardonner, il y a une avalanche de fautes qui tombent. Et il ne reste plus qu'à pardonner encore, pardonner toujours. Partir, m'éloigner de la trahison. Dormir sans me poser de questions. Sans tendre l'oreille au moindre bruit dans l'attente du mari qu'on partage. Je comptais les femmes connues, abandonnées ou divorcées de ma génération. J'en connaissais dans le reste de jeunesse florissante, avait pu conquérir un homme valable, qui alliait situation et prestance, et que l'on jugeait mieux, 100 fois mieux que le partant. La misère qui était le lot de ces femmes régressait à l'envahissement de leur bonheur neuf, qui changeait leur vie, arrondissait leurs joues, rendait brillants leurs yeux. J'en connaissais qui avaient perdu tout espoir de renouvellement et que la solitude avait mise très tôt sous terre. Le jeu du destin reste impénétrable. Les coris qu'une voisine lance sur un vent devant moi. Ah, Ramatoulaye. Tani ji dal bu doon man damay jog rek aw ci yoon xoola benn ñaar ñett ñent juróom benn jàkkaarloo ak li ngay laaj tani ji sax moom dafa egg
tani ji dal goru ñaari tuway ngi ci jo xamne dafa bot mbek bot alal bot wërseuk te djublu la rek wala ki ki mu tak sax mom ki dafa ki dal mom xamna ne ku ay gaaf la li ma gis ci tani ji su fekkone man la ci man damay jël samay bagage rek dem fekki ko ramatoulay ku baax nga ni goru ñaari tubay go xamni xamna ni bu ñeuk suma yemone bu ñeuk ba nga amagul kenn ñeukon na ñew ci yow def ci seen keur lu reuy yalla jubale wulen mu dem ki ki fi na takala waye ki dina delsi mom dal mi ngi la jox bop rek ak alal ak mbek ak wursa ak lo xamni ki sax guddu gi fan ci la ne bo sey ak mom gis nga ben ñaar ñet ñent juroom li ma njaay la guddu fan la mu ngi ni jakkaro ak li ngay laaj goru ñaari tubay la nak ku xawa gatt ni di digg bi nit te am mandar ga ca bop ba te am beut xamna ne ku ko gis tudde ju lay do mu ngi ni ku rafet la ni ma njaay ak ma njaay dal moy nga wara dem ak nga xawma nga soppi doxine dal ci manam ni ma lako meuna xaramatullah modi ki nga nek mu tok ci sew fit di tak sa moromi do te nga ko feew batte seti gelen wala li ay farmata ni nga wax de man waxuma wala li yeb meglu ak ko pas te am yo nak farmata yow modou mom xamna ni mom dang ko bugul rek dama ko bugul ah modou suma ko wacce fan la jëm yeen fukki dom ak ñaar ana ban goro mako dencal kan mo yow yalla yoreb ju am fukki dom ak ñaar yalla la ko jox sen bay rek ka len mëna yor nak modou yoru la yalla la yor ya sa dom yi fanan fo demet yalla jox la ko oufal dom yi bu baax ouf la yow ci sa bop defal la lenen da nga xam force ak ne yalla mi la ko jox mo la ko yor le yow kay mom modou rek nga bëgg waye ki ma gis yoon wi buntu bi bo ci dubbon buntu mbek la buntu wërseug farma te man dal lolou doyul sama xel xam nga lu doyul sama xel sama ki ma xam dota am bama nekké xalé bu tuti xawma kenn ku dul mom luma xam suba ba jant sa mom nga xamal luma am suba ba jant sa mak moma lu nu gëna jubale deng mu tok ci kërëm gi samama sam njabotam gi lolou moma gënal man yoy yi ngay wax déggumako ay ma njaay ak ma njaay dal déggumako lolo la gënal dal ramatoulay ki nga xamne sa moromu dom mom la jël tok ci sew fit faletu la xolatu la kon kay togal mo la gënal waye man dama ne su don man ak lima tan gi wax ci borom ñaari fubay yi la jëm wërse gum gi mel ci ramatoulay nak yow tam té nga xépp sa bëti té xol man kay ma ngi xolé na gumboma yow ki xana lim la def reyna mëno ko fay lim la def ki bax na dé jigéen du fayanté goor su bëggé bax tass sama sey dem doraat sama adina won ginaaw ñaar fukki attu sey ak juroom ak fukki doom ak ñaar ndax man bu amna bobu xol dedet ndax mag modu amna luñu dooro sos ko xeyna leerul nañ wante woron na teyit kumu mënti jëm ëllëg ak kumu mënti doon mbëggeel dootu fa am cofeel dootu fa am yaakaar dootu fa am nawloo it dootu fa am lu tax may sëy yàlla ak samay doom tas sama sëy tasax bu ma tasee sama sëy ñàkk fayda ndax Modou bu fekkante ne woon soow la ma xam ne jël naa ni nga lan moo fa des ndox ak caf ko soow tas sama sëy déedéet waaye nag sëyu jamono moo mel noonu ndax jigéen nu muy gën di màgg xolam di gën di jegeñ jëkkëram ak njaboot góor nu muy gën di màgg xolam di gën di dëddu jabaram ak njaboot bëttam jëlli mbakki jabar di seenu ca gannaaw lu mu mën a am tas sama sëy déedéet kon ma tooñ yàlla tooñ samay doom lu tax may sëy yàlla ak yonantu ak sama njaboot jigéenu sëykat lan moo ko war mooy muñ ak lu mbir tiis tiis muñ ak lu mu metti metti muñ ak lu mu mënti doon muñ.
Gier ju bon ci daana ko wax li du bax ak ndof la. Faatu goor ñi buñ la xé yab luñu yëkëté ti tag la. Mune leen jaay ci wuma juddu kat ak taar fekk ci wuma saam nawle. Ku ji sab sang na nga jaamu lu ko may nga rawul. Kaajee libi door yi ku bëgg ma bayé laaw. Ko jitu al-akhirah ko ngërëm bu la féké nawla. Ñu déllu ko né aljana yalla ko mom jëkër mbinda fon la. Ey Faatu la jël sabari gari bu mu mat bu la wacce keneen jël la. Mune leen man sama baay fuur yi la won bu da xut bu may déglu. Li ni xul yalla yenen di guma ko digal ma dawla. Bu sariyaatu teeru non denc mbaamu aada ju nu fekkon kenn duma limani ci sab kaara bi dima soñ ko fitna. Jeer gi la ko daa jëw na lii du baax ak ndof la. Faatu góor ñi buñ la xese yab luñu yëkkati teg la. Jeer ji bon ci daana ko wax Faatu lii du baax ak ndof la. Góor ñi buñ la xese yab luñu yëkkati teg la. Faatu ne leen man jaay si wuma juddu akub taar kat fekk si wuma saam nawle. Ku ji sab sang na nga jaamu lu ko may nga rawle. Au lieu de suivre le raisonnement de ma voisine, une griotte qui rêve à de solides pourboires d'entremetteuse, je me mirais. L'éloquence du miroir s'adressait à mes yeux. Ma minceur avait disparu, ainsi que l'aisance et la rapidité de mes mouvements. Mon ventre saillait sous le pagne qui dissimulait des mollets développés par l'impressionnant kilométrage des marches qu'ils avaient effectuées depuis le temps que j'existe. L'allaitement avait ôté à mes seins leur rondeur et leur fermeté. La jeunesse désertait mon corps. Aucune illusion possible. Alors que la femme puise dans le cours des ans la force de s'attacher malgré le vieillissement de son compagnon, l'homme, lui, rétrécit de plus en plus son champ de tendresse. Son œil égoïste regarde par-dessus l'épaule de sa conjointe. Il compare ce qu'il eut à ce qu'il n'a plus, ce qu'il a à ce qu'il pourrait avoir. J'avais entendu trop de détresse pour ne pas comprendre la mienne. Ton cas, Aïssatou, le cas de bien d'autres femmes, méprisées, reléguées ou échangées, dont on s'est séparé comme d'un boubou usé ou démodé. Pour vaincre la détresse quand elle vous assiège, il faut de la volonté. Quand on pense que chaque seconde écoulée abrège la vie, on doit profiter intensément de cette seconde. C'est la somme de toutes les secondes perdues ou cueillies qui fait les vies ratées ou réussies. Se muscler pour endiguer les désespoirs et les réduire à leur juste proportion. Quand on se laisse mollement pénétrer par l'amertume, la dépression nerveuse guette. Petit à petit, elle prend possession de votre être. Oh, la dépression nerveuse! Les cliniciens en parlent d'une façon détachée, ironique, en soulignant que vos organes vitaux ne sont pas atteints. C'est juste s'ils ne vous disent pas que vous les ennuyez avec l'énumération toujours plus longue de vos maux. Tête, gorge, poitrine, cœur, foie, qu'aucune radiographie ne confirme. Et pourtant, quels maux atroces que ceux déclenchés par la dépression nerveuse. Et je pense à Jacqueline qui en fut atteinte. Jacqueline, cette Ivoirienne qui avait désobéi à ses parents protestants pour épouser Sambadiak, le promotionnaire de Maodoba, médecin comme lui, affecté à sa sortie de l'école africaine de médecine et de pharmacie à Abidjan. Pourquoi ai-je évoqué l'épreuve de cet ami? À cause de son issue heureuse ou seulement pour retarder la formulation du choix que j'ai fait? Choix que ma raison refusait, mais qui s'accordait à l'immense tendresse que je vouais à Moudoufal. Oui, je voyais bien où se trouvait la bonne solution, la digne solution. Et au grand étonnement de ma famille désapprouvée unanimement par mes enfants influencés par Daba, je choisis de rester. Maudou et Maudo surpris ne comprenaient pas. Toi, mon ami, prévenu, tu ne fis rien pour me dissuader, respectueuse de mon nouveau choix de vie. Je pleurais tous les jours. Dès lors, ma vie changea. Je m'étais préparée à un partage équitable selon l'islam, dans le domaine polygamique. Je n'eus rien entre les mains.
Mais Bintou, yow fan nga ma duggal? Ku mel nan? Mais xam nga ni légui buma xeyé bureau ba sax damay tok dila jareer. Waxale ma man. Man nga xamni ma ngi xol montre bi minute bu jot yakam tamit. Xam nga lu ñuy def? Dama lay wutal chaise. Deng nga suba sumay xey tek la nga jakar lok man ma dila xol rek ba bamay wacc. Nga ni? Waaw. Ah d'accord nañ def nonu. Hein? Nañ def nonu. Ba nga jox ma sa portefeuille bi. Photo ban bi en couleur ba dak. Aha. Nga jël en couleur yobbu ko mo gën dal may dem di tom nonu kon mu upp nak. Yalla na jamm yag. A part ça ça va. Ça va. Ba dara na xari wala? Dara na xari ma. Way nak ciiri man dama war. Nak lamu keur gi yow do dem di len wax ñu gaawuntu ci liggey bi. Do dem di len wax dara da ngay dem xol rek après bi ñewat. Ni Bintou xam nga ni keur ga and nañ fa. Suba bu may xey falay jaar bu ma wacce falay jaar ngon si bu ma wacce tam falay jaar xam nga ni ma la ko waxe won xam nga villa grand standing la bon ño fa and lo gis nga ko bon quatre chambres à coucher la de nga mais li dole tax ligue bi xawa yag peinture bi nga xam ni mom nga beggone ci salle de bain bi ñaari couleur yoyu verte bi ak bleu hein waji def ni peintre bi daf koy defar ci façon bo xam ni boko gisse rek am lo leer et puis gannaaw lolou xam nga dama la won damay tabaxal sa yaay ak sa papa ñetti pièces ci biir cour bi effectivement lool moko dolé tax tardé waye nañ ci fan yu néw dana paré xam nga sama xel bi bu faali daf may gané ci te bëgg na bala ñëw rek ñu taxu non bala muy ñëw inshallah dina fekk mu paré xam nga yow lo bëgg yalla nay jam moma gënal da wacc sama auto dal dugg Grand Dakar gi ak fi ni mu xaté kuma gis dal duma contane non loolu jeex na jeexna waaw lolou jeexna lo bëgg yalla day japp yow li nga bëgg rek la lay defal chérie tane sa bëgg doon bëgg nga ki ka ñuulal ka xam nga buñu la gisé dañuy fagn panga ak yoy té man yaay sama jeune premier yaay sama disco man dama bëgg nga ñuulal ko mu ñuul buñu andé di ki ak yoy bu ngone ma jaari pharmacie yaa ñe nga defal ba du deug ba sonno tay non ça va né gis nga sama auto bi buñ ko peinturé ba tay gis nga niñ ma lu ci nekk encore man daal duñ ko peinturé ba tey daal neexuma ma si def accident mu ndawoo Bintou xam nga oto bi bañ naa ko bu yóbbu ko ci spécialiste bi mu retapé ko ci ni nga xam ne noonu la gën a baaxee mais yow keñ nee ma daf la neexatul rek couleur bi moom a neexatul couleur bi daal moom neexatuma léegi et puis xam nga Bintou dafa mel ni dama gis sa gént man nga nettali sama gént nag ah si waxal moo nga nettal li nga ma neexal naa la neexal waxal xam nga bañ naa ko ba dem naa def benn prêt bu 4 millions de francs waaw bëggal la ci benn oto bu bees pul xonk cooy nga ni hein nettali nga sama gént bu mu yeggali ba pare tam nag li ma bëggoon bés bu yàlla defee ñu yegg si fii rek doon bëgg sa yaay ak sa papa dem siyaare ji Beyti Lay man daal noonu de laa ko bëggee noonu baax eh non waaye loo bëgg rek laa bëgg yàlla na ko yàlla yeggali allahuma amin loolu yàlla daf koy yeggale sax ma Bintou léegi nag dana faire laa la bëggoon xamal xam nga kër ga fële géj naa seeti magum kër géj naa seeti xale yi dama bëggoon rek nga may ma mën yor ba foofu yërndu xale yi bu ko defee rek ma daal di dellu sax xam nga géj naa fa ay fan ngi nii dama ma fa waa mais Bintou lan la lan ah dafa am lu la naqari waa lu tax nga jékki-jékki changé nii yooyu tam je vois xam naa lan la xam nga newoon naa la ni bu ma la génnee école de toutes les façons dinaa la dogal solde boo xam ni fukki junni par weer la loolu it maa ngi ci xam nga weer bu jot ma jox la fukki junni waaye nag bu fekkee ni da nga ko xeeb nga wax ma ñaata nga bëgg mën naa ko doublé sax loolu waa lan la nag yooyu tam man bëgguma nga mere ma boo meree rek damay jaaxle kaay ma wax la nag mbaadu li ma la ni damay dem kër ga seeti xale yi seeti magum kër loolu moo la naqari loolu la seeta rek waa mais kooku du problème Bintou mais boo bëggee mën naa toog semaine weer saa yu la neexee rek nga may ma permission ma dem fa seeti leen moo koy faj de loolu rek la loolu daal moo koy faj ah mais bu dee loolu rek boo demee nan lay def ma toog fii di wéet daal man kenn waay kon du ma dem saa yu la neexee rek ma dem saa yu ma mayee permission rek loolu koy faj ne yow loolu bëgg ma ni la demal mais loo bëgg yàlla nay jam cee bonsoir Maodo Boga
comment tu? Ça va bien, mon. Ça va? Ça va bien. Alors, Maldo Nagadev, avec ce patient accueilli, ça va? Oui, ça va, ça va, ça va. Alhamdulillah. Comme tu le vois, Rek, la paix. Oui, il y a la paix ici. Ah là là. Ça va, chérie? Ça va, chérie? Je ne peux pas dire. Pinto. Je ne peux pas dire. Tiens, tiens, tiens. Maudou, à part ça, il est les affaires, ça va, ça marche. Ça va, ça va. Bien. Je suis là, Rek. Ça va, ça va. Tu vas, mon cher. Mon frère, comment vas-tu? Le Ouais, non, mais tu sais, le travail, et puis moi, tu es magnifique, ma pelle, ça m'a été magnifique. Après ça, ça va dans l'ensemble. Ça va, ça va, ça va. Très bien, très bien. Modou. Oui. Yagal no and trop musulo ma def luma na xay nek je sais pertinemment que nek jangou ñi toll def na ma lo xamne naxal na ma ba ci karam ya wax nga musiba lol lat la mais way ramatulay lan la def mais maulo tu sais que ramatulay def ma dara def lu dara non mais xam nga ramatulay jaru ju bax la donc mom je n'en disconviens pas. Xam nga ramatou lay musuma ñew ko te ba mu wax na problème yi dem la fa jaar musul ñew na problème bi parce que voilà 6 mois ngi ni li nga dal fréquenté quelque do ko fréquenté elle ne te voit plus légui dama la bëgg la dañ ma waral lool non Modou tu vois xam nga buma togué bay gëj kër ga dëgg dëgg du sama ciobaré mais xam nga le travail. Ensuite, pour moi, tu es bougonneau, fille. Tu vois quoi? Je l'aime non règle là. Mais sinon, ce n'est rien du tout. Bon. Nous ne pouvons pas. Nous ne pouvons pas. Tu es ligne de. Tu as le droit. Tu es musulman, tu as le droit de t'accueillir. Mais ne fais que. Tu ne peux pas partager. Tu ne peux pas yamale. Mais l'état de Dieu, de tout Dieu, cher Ramatoulaye. Écoute, Maudou, je sais que ce n'est rien de grave. Mais je sais qu'il est jeune. Hein, Ramatoulaye, tu sais quoi, il y a quand même une différence d'âge. Et puis, qu'il est beaucoup plus jeune, et puis, maintenant, Lolo, t'as fait que ma bagne, Kholam, dit. Mais Ramatoulaye, elle comprend. Non, elle ne comprend pas. Donc, on doit indépendamment de sa volonté, de sa gomme. Si tu n'as que de sa gomme, tu m'as beaucoup de kergue. Kergue, ça fait demain, dans un mini. Amener le chef de kergue. Amener le nakhar, vous faites kergue. Sañ jabar gi bëss bu jot say mu fa wacce dañ lay lacc mais yaa leen ko tamul yaa leen minul seen bopp mais léegi anami c'est vrai xaatal bu bax moom moom say nitu tey bu nëgg la say nitu dem te ramatulay am na fu mu jaaraa Ramatoulaye amna fu mu jaar c'est vrai Maudou dina xalaat li nga wax bu baax et dang koy def dana fa jaar Maudou je te jure soo fa demee le surlendemain jaar noo fa rek Maudou. Maudou, tu es un ami de tous les temps, depuis l'enfance. Lima la wax dina ko def. Dina dem seti Ramatoulaye. Parole d'honneur. Oui, c'est promis. D'accord. C'est promis. Quoi qu'il en soit, man tegg ma la wax ba vraiment deug deug yakaru mo ne parce que j'avais cru que man sumako defone sax. Man ma defone ko sax, mo ngi non yow nga def ko. Waaw, c'est vrai. Parce que fa nga jarax Ramatoulaye motax. Je te comprends. Warak mom fi ndiwona. Je te remercie mon cher. Parce que mënu mo won teud guddi tay ji taw xuma do. Dëgg na li nga wax. La fa def.
je compte sur toi. Je te remercie, mon cher. Au revoir. Bon, allez, bonne nuit. Là. Merci. Thank you.
papa, mi ngi fi. Yaay. Sama papa mi ngi daan toog ak mom. Mi ngi daan fo ak mom. Mi ngi daan café ak mom. Bis bu nek ñukay gis. Mais légui sama papa kan lañ ko gëdë gis? Dañu toog 2 semaines, 3 semaines duñu gis sama papa. Nga ne sama papa ngi fi. Ba nga gisulé sa papa lan la wañi? Dama lay laaj. Ni nga gisul sa papa dafa am lu mu la wañi. Ya ni non parce que dañ nañ ko gis diko dis suñu soxlo muñu koy fajal. Mais légui dañuy am soxlo duñu am kuñu ko fajal duñ ko gis. Dina ma wañi dara kay. Wañi wulen dara ndax ba ngeen ko gisul ma ngi fi. Dombu amé bay dafa am ndey. Bi ngeen gisul seen bay gis ngeen seen ndey joyu len dara. Sam papa limni tamalon yep amatuñ ko. Sam papa daf dan def chaque soir buñu wacce mu yobuñu ville gatte ñu ba suñu xol sedd bu indi wat ni su auto bi wala samedi dimanche mu yobuñu kaya wut fa jeun jaar mboro wut fa ay légumes dal di ñibisi luñu neex lañu dan defal buñ dan reer ñoy bokku reer retan fo def lu nekk. Mais légui dal gisatuñ sun papa man amna ay semaine ngi gisumako damay tok ba bëgg dé diko xaar mais duma ko gis sun papa dal yaay nit ñi bëgg jënd jigen dé yow li ngay wax moy lan sun papa nit ñi bëgg jënd jigen wa eh taxawal ay sutu taxawal la wax fo jëm koy waxal sa bay ngay wax nak ba yëkëti sa kaddu ba naan nit ñi bëgg jënd jigen ah yeen ngi bëgg réew ha yaay ay sutu wax na dëgg sam papa jigen lañu jëndé sam papa man mi di tawam nek ci kër kañ la ko di gis kan xamul kañ la yeen sax yeenama ci tané yeen ñu wax ay 3 semaines sam papa bu mu takké jaar ba paré man ba légui jamawul ak man ak ni ma mélo nak mom nek sama xarit toujours même ñess dama yaa sacc di and ak mom té ñu duñ ko yegg yow sax do ko yegg légui anam mu ngi ni gisuma ko ma ngi melni ku amul papa di wëndal é dal li ñoon ay sutu wax dëgël na sam papa légui dafa melni duñu ay doomu ay man ndax damay bëgg waaw li mo jur sa doom gëdd leen daf may def ñu gëdd wa yow daba man daal xam ngeen luma bëgg ngeen dello ci seen xel ndax yeen da ngeen melna du ngeen doomu nit ku yu doomu nit ku yu da fay xam nu muy waxe xam nu muy defe te ma bëgg ngeen xam ni seen bay du seen morom seen bay xeer la yeen ngeen di nen ku ne xam na ni bëre xeer ak nen nu muy yag rek bu ndox gënne ca nen balay gënne waye du gënne ca xel mu bëgg nak ngeen fab loolu rek def ko seen bop sama digënté ak seen bay nak dugaluma leen ci lu toll nak bën bënu kusu sama sey ak seen bay du yeenama koy lijeenti doom ngeen na ngeen yem place doom xalel ngeen na ngeen yem place xalel xalel day wax waxu xalel su bëggee am barke waye seen waxu nday ak seen waxu bay na ngeen ko ni ci pote ka ci suuf jisu leen seen bay waye xifu leen maru leen rafle wu leen ñewu leen seen benn morom ma nge daw di ñak sama doole suba ba jant so lepp luma am rek yene na len buguma ngeen joy dara suba ba jant so ganna bisu tay nak seen wax ji buma ko deggati seen gemi nga dal li rek motax yow sama papa yeb la lumu yekati rek tek la sa papa suma yebe yow ya koy fajj mais yeen rew ngeen kat li luma don han man te ma jema ngeen xawma ka kat man xamna ma ngi don deg famille xamna ni ma ngi don deg di bañi ñew waye dina ñew xamna da xalé yi dañu rew deug xalé yi wax nañ la deug ramatullah xalé yi wax nañ la deug da nga wara ubbi sa bop bi nak def ci ndox ndax ci ñom ñu tok da xass sen papa tutal bopam wa lool du ñom ñoko war wax ku ko wara wax comme yow sa bop deful ndox kay ñom ñom am nañ bop ah dom da na wax papa waxtaan ak sa papa waxu teranga ne ko li nga def du yo baye li ma lay xamal mo di ne dama bëgg nga ubbi sa bop bi def ci ndox man day ñom ñi sen kanam wax na la ba tay li leen naqari man moma naqari tassal tassal bokk sey njabot bi yalla ko yor ku len yor fi mu ne ay juroom ñetti fan du len gis ay fukki fan ak ñaar du len gis ñu nek fi yow yaay dang ya len du yow mi ne bo tassé sa njabot gi legi ku la yen yor so tassé du mo len di yor tassal ubil sa beut yi ta xol man kat dila foyé comme sagaru bant naw dem nga mu lay foyé gu ne dañ na wax deug dong lañu la wax gu ne yalla wax deug te man gu ne la andal tay ñom la andal ëlëk ubil sa bop bi def ci ndox xawma da nga teyul li nga nek xawma dañ la fay dot xawma lan la te ko wax rek nga koy xali yeen ñi yeen wax deug man yeen la andal te yeen la andal sama papa daf ñu yeb tante farmat sama papa daf ñu yeb
yeb ba man mi sax di taawam di nga xam ne ki mu takk tey sama xarit benn bakkanam sama morom la mu takk ko loolu yebel la yeb sama yaay ba waxtu nga loolu abandonné ji pour la ndax xale bu tuuti pour la loolu wér la téeñ baa ngi yenn mi di ko gudde abandonné gu leen day jàng gis nga mu mokkale day wax ñee samay doom la woon di jaar ci mbedd ma te bàyyi ci sëy bi toogal fii rek farmata bàyyi li ngay dugal si bopp xale yi farmata yow lii xale yi wax yow yaa leen si war a jëlee wante waruloo leen si encourage farmas nit dafay xam nu muy waxee man fi mu ne xamatuma sax lu may wax sama bopp bi sax nekkatul si man léegi xanaa da ngeen ma bëgg rey boog ma dee noppalu ah yeewul ah leneen dana ci ne su fekkee ñii ngay def ub sa bopp bi leneen dana ci ne loolu ay cere man de li ma lay waxal moo di ne xale yenn ci dëgg xale yi daal du nu mën a am dëgg sama kanam sama diggante seen baay daal seen yoon nekku si ba may sëy seen baay boobu xalaatuma woon ni ñoom dinañu judd danu judd rek fekk fi sëy bi du ñoom ñooy regle sama sëy nag gannaaw bi su tey nag waxu farmata ji waxuma ngeen dégg ko doom daal bu tollee ni yow léegi mën a sol sa mbubb jàng ba xelam xam yoon mun naa jaar ci yoon wax la ko yaa loolu du ca tus lii ñu la wax de mooy dëgg mooy yow man de ci laa d'accord dem leen jàngi seen nekk ah dama ne ramatu laaj kaay ñu waxante dëgg ramatu laaj kaay ma wax la ramatu laaj munoo nekk nag nit xam nga ci tëri ya newoon naa la di la wan ku ma lay tegtal xanaa da ngaa defe ne yow boo jógee ci bàyyi xale yi doo am keneen kenn nga tungloog koppur yu bëri di la xaar bugul lu dul yow bugul lu dul sa taraanga man kay su ma àndee nit mu di ma yaakaar di ma fonk di ma teg ci kanam di ma taam-taamee ba xëy na ma cëpp waaj bala nga may cëppeel ma ne cëpp romb la yooyu yow kii cëppeel na la romb la man kay doo ma romb damay def yuf romb la te du ma la geesu mu moo def noonu xanaa amoo foo jëm bañ a am ah da ngay ubbi sa bopp bi nag def ci ndox xale yii li muy wax war na ndigam xale yee toog ba mer bàyyi bu leen jur i en li mu ko def naqari leen waxu fi mu ko takke waaye ni mu leen def bandoone leen yow yaa leen yor guddi yaa leen yor bëccëg moo leen naqari seetal meneen pexe lii ma lay wax nag dugg la benn yoon waaye boo demee ba ca kanam ba am weeru yàlla gisoo ko li nga xam ne noonu baax mu def foo xam ne rek amu fa kenn mu gën fa mën a noppalu daal ah dama waxuloo ma lég waaye ba ma waxul te man xam naa lekow si dëkk si dëkk bi laa dëkk Momadou Gat nee nañ ma Momadou bu waa di nuyu bu dul waa di nuyu jinne mu nga ca Momadou ànd ak ndawam soosu suñuy wax Binta toujours ñu wax ma ko docteur na balaa mu laa mën a faj dafa xam sa jàngal yow da ngay nëbbal Momadou ba moog ko te Momadou Gat dégg naa sax léegi dafa ñuulal boppa bi man day dem loolu sax nettiwu ndax dem bi xam naa ne kuy dem rek soo xamatul fi nga jëm di nga wàññeeku ñuulal bi metti ma ndax yàlla mooy sàkk bi jaar ñuulal na ni da koy defar su bëggee ne bind bi ko yàlla bind mu far ko moom defar neneen nanu ma def lu dul fukki sama mbër rek di ko xool Olof Ndiaye nag dafa am lu mu wax fa ne doomu mbott moom lu mu yàgg-yàgg rek xaar ko si taatu ndaw Modou lu mu yàgg-yàgg rek dina ñëw ah ma ne toog d' accord ma ci ramatulaay suuf bu sutee moro moom rek daan ko jar jógal sa bopp sa jëkkër ji nga wootal ko mu déllu si waat ci këram gi uf njabootam demal Casamance Serigne Diolaa yaa nga fa Serigne Ndiago yaa nga fa Serigne Sowa Sam su la loolu doyulee nga dem Jolof pël moom lu mu fas du fecceeku loolu yëpp boo ko xeebee nga jël tenee dem Mali Serigne Bambara yaa nga fa soo demee ñoom bu neexee dina am su naqaree dina am nga wootal sa jëkkër mu ñëw déllu si waat si biir njabootam man kat tamatu laaj noonu laa gis mbir mi Momadou Gat man la gën a bokkal. Suivre ses exhortations aurait été me remettre en question. Je me reprochais déjà une faiblesse qui n'avait pas empêché la dégradation de mon foyer. Devais-je me renier parce que Modou avait choisi une autre voie? Non, je ne cédais pas aux sollicitations. Ma raison et ma foi rejetaient les pouvoirs surnaturels. Elle rejetait cette attraction facile qui annihile toute volonté de lutte. Je regardais en face la réalité. La réalité avait le visage de dame belle-mère qui avalait des bouchées doubles au râtelier qu'on lui offrait. Ses pressentiments d'un mode de vie doré s'accomplissaient.
sa baraque branlante, tapissée de zinc et de couvertures de revues où se côtoyaient pin-up et publicité, était estompée dans son souvenir. Ak ñaari salle de bain yu reuy tam waaw té yit mom ci jëmi bopam waxon na ko ni dal bala ngeen di joggé ci sen grand Dakar gi bëggon na leen tabaxal ñetti pièces yo xamné bo ñëwé ak sam papa fa ngeen di nek waaw yalla dogal na yoy yépp soti na meuble li nga xamné nak mom la bëggon ma défal koko fa xam nga mom dafa bëgg yu rafet ak yu ki waaw France sax la ko commandé alors ni ñëw na dem ci ngone ba placer nako way yoy tam faté wuma la ndax menuisier ébéniste bi ci koñ bi défaral na la ay affaire yo xamné boko gissé ak sa beut yakar na ndig ci bëy waaw alors ma bëggon nak bu ko yalla dogalé bu féké ni gisulén ci ben sik samedi ji wala dimanche dimanche sax baax rek ñu japp bës dem waaw dimanche buñu sañ ci sax dimanche lañu sañ d'accord dimanche mom bës bu rafet la ci sañ ci voilà waye man Mamadou luma def dul dila sante dila gëreum ma ngi lay ñaanal yalla Mamadou man awma sa pay yalla rek am sa pay yalla mi am sa pay nak Mamadou yalla na la fay allahumma amin tax Mamadou tollu won na jamono ya nga xamne munuma dem kent samay nawle deugna sama dom ji di binta tollu won na jamono yo xamne munu dem ci men morom deugna dippi bala yalla duggal ci keur gi batay fep samay nawle taxaw rek Mamadou man na fa taxaw minta mi di sama domit fep ay morom taxaw rek man na fa taxaw ma mu taxaw fuko su kon Mamadou man dama lay ñaanal yalla na nga sut say morom ni gi len sut ci bay amin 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 yalla rek am sa pay amin amin yalla la yalla fay gis nga goro wa ki luma def ci mom rek xet nako na lol yalla mako bëggulo fuma tollu sama xel day nek ci mom sama xalaat gu deg beccëk waye nak amna leneen luma la dencé lo xamni dem bëgg bu yalla dogalé bañu toxok jam nga waaj yak sama goro bu gor dem siyaré ji beytilay lol dal la bëgg dal nako yalla sotal gel allahumma amin lol rafetna yépp topato nako bu paré waaw waye man Mamadou damay déllu rek di bamtu wat sama cadeau deug la wax sama cadeau dem moy guur ko tay deug la ndax té gis nga Grand Dakar gi mu xaté nga na la jël nit ak njabotam défar kër ba mu jék yobbu ko fa xam nga né koku amul sa pay Grand Dakar gi ci bopam dal la bëgg rek ngeen joggé fi yalla rek am sa pay lool rek dal moy sama ité fi ma nek ni te li nga digala won ak bintam yi lepp def ci ba deug la tax ba nga duggé ci kër gi batay fukki jooné mi wéru jot manki wul sukaram sa bo meew dara manki wul loolo mo bayam bi lepp luma soxla bu ci suba ngone ya nga ca loolo mo man mi di ndeyam lepp luma soxla ci suba ca ngone sa tank bi jogul diko wuti Mama do ma sa pay goro lima len di ñaan dal len la lepp luy sen soxla ci suba ba jant bi so amna lool ya muy ren ba deewen fek sama keegi fi wax len mako amna ko man nako dana ko def amna koy def nga ko ba mat seuk lool rek la li nga digale won ak ñun dara manki wu ci mat na seuk lool rek la ma ngi lay sante Mamadou dila geureum dila ñaanal ya jerejeuf fo togati ba sa xelni ci man rek boy bo neen amin kon nek amin waaw waaw lool rek mo doon waxtan bi waaw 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 baxna jerejeuf jerejeuf ma ngi lay baye bunte bo nga waxtan ak mom waaw xam nga rek say ñu gisé rek ñu ding ci baxna
Contente nga? Contente ci na. Way bes bo amé. Bes bo amé. Ay je bes bo amé. Bes bo amé. Ci la gëna mana taral jigen mo la upp muj mo la gëndé yaram jigen. Non xaar tay sa jamar ndax ba mu mette mo la mu ñal tiis dox ko xolam neex ci boko mané nga dem baw su ko tante nogay fa nga jël lima tegon fofu ci kawlal ba gis nga jox ko joxal mako na ngeen gaaw nak legui te ñew yeen ñaan nak su ngeen ande du ngeen xam dem tuddi ko way na ngeen dem legui te ñew yow dabo jaar na bitigu nar bi ci suba fay na ko ba pare jël na fi itam ñaari saaku ceeb ration bi comme nima ko daan jël rek non la ko def mais nak dama yok ceeb bi ngir en cas bu manqué suko ci sabu bi yep jël na ko ba pare so joge nga set wo abbas pour mu indi ko da yow so joge nga fay lampe ba ak ndox ma joxon na la ko ci so ba legui me gis na ni gennu lo fi ay suto nga tayé legui torop dana ko yobbu loy xaar dana ko fay waye sama tanku lal bi dem man tam la ko don wax nak xam nga legui sama éponge souf la koy tek ak li filo bo meuna don wax yang kay fatlu jusqu'à présent, il y a eu un moment où tu as examiné les mouillons.
da ngay laccé livre bi lu muy jar ta fekk nga wax mako lal bi nak mom du problème so démé ci ministère bobu défaralon sa tante ramata lal nga woko mu ñew sét num koy défaré rek mu wax ma yaay yaay mëno jox ñu génn kër gi nga bayyi goor gi yaay ki bayiko yow yaay yaang ci dund bi yaang ci lampe yi fu ne yaanga fu li son papa woron taxaw ci kër gi bu ya fay taxaw ni rotulo nit nak njabot gi yaay yi lu ko jar son papa mu ngi ci li ko neex de son papa ngi ci li ko neex nak deugantana mu ngi ci li ko neex yow nak daba dama defal yow legui da ngay bëgg alko ndax yow set na ni yow ñaari baat yu ñu wax ñettel ba nga ni son papa yow sa papa du sa morom sa bay mo la jur du sa morom way may tawam may tawam daba wax na deug yow nurotulo jigen nurotulo goor yaangi dañ dañ fu nek nga awfa sonu nga defal li la daba wax gennal an yobbu ñu ñun ñep bayiko këram xam dafa ñu bëgg jëna jigen mom jëna nañu jigen ba mu yeen sonu nga est ci wax ñu deugul da dama rafa ken lepp lu yaax ci kër gi ya koy defal lepp lu fi baaxul ya kay jagal yaay fay lam sama tankula bi ya ko nara defal ya mëna la jëndal livre te gis ñu sampa mom mo waron def lool yépp waye sant leen yalla ndax dom ba mu amé ndey dafa am baye ba mu amé baye dafa am ndey di ngeen gisul seen baye gis ngeen seen ndey te lepp lu mu fa wara def rek ma nga ko fi def jigen la waye lepp lu goor wara def ci kër gi rek def na ko fi ba mat xifu leen maru leen raflé wu leen seen benn morom ci koñ bi rek ñewu leen ci bëpp domaine nak ci lepp lu mu mënti doon ñewu leen kenn kon nak lan lu ngeen di joy len nak la leen di ñaan seen waxu papu bu leen mako waxati jeexal ngeen sama xol ak seen waxu papu bu leen mako waxati seen papu ma delu wat di leen ko wax waxon na leen ko te dina leen ko waxat seen papa du seen morom dama bëgg ngeen xamni seen bay ba may sey ak mom boba xawma ni won di ngeen judd ba ngeen judd tay sama digënté ak seen bay du yeen koy rek la tuti ngeen ci torop torop la bëgg xam torop israël li nga wax ye deug la xifuñu maruñu raflewuñu lu suñu morom sol ñu koy sol lu suñu morom di lek ñu koy lek waye nak len rek moñu manké sam papa dañ ko gisatu suñu biir daaw ñu lek te ñewul ñoy bokku sukkundo kon bokku suñ ko gisul doom bu gisul bayam yaay naka lay def nan lay def muñ bayiko mu nek fi di wax rek muñ rek muñ rek muñ tay suñu morom yépp ngi seen papa seen kër ba mu dess ñun ngeen muñ ñun nak nañu tok di xolé rek ngeen muñ ah acca man dal yeen ak may bëgg jax man dal soma topone yaay ba legi tass nga ñu duma la top nak xam nga duma la top de ya may top ndax ma la jur way yow duma la top do nga rek fima la awlo ngay aw way yow do ma jital man ben dom duma jital waxna len ko nak ta man seen affaire yaay may bëgg jax doyna seuk nak seen waxu papa dal bu len mako waxat gannaaw bi su tay bu len togate ak man nan ma sam papa li sam papa la fof rek la am nak su luma len di wax je survivais plus je réfléchissais plus je savais gré à Moudou d'avoir coupé tout contact. J'avais la solution souhaitée par mes enfants, la rupture, sans en avoir pris l'initiative. Le mensonge n'était pas installé. Moudou me rejetait de sa vie et le prouvait par son attitude sans équivoque. Que font d'autres époux? Ils pataugent dans l'indécision. Ils s'imposent une présence là où ne résident plus leurs sentiments et leurs intérêts. Rien ne les ébranle dans leur foyer. La femme parée, le fils plein d'élan tendre, le repas servi agréablement, ils restent de marbre. Ils ne souhaitent que la valse rapide des heures. La nuit, prétextant fatigue ou maladie, ils ronflent profondément. Comme ils saluent avec empressement le jour libérateur qui met fin à leur calvaire. Je n'étais donc pas trompée. Je n'intéressais plus Moudou et le savais. J'étais abandonnée. Une feuille qui voltige mais qu'aucune main n'ose ramasser, aurait dit ma grand-mère. Mes enfants accepteraient difficilement une autre présence masculine. Leur père condamné pourrait-il être tolérant pour un autre? Quel homme d'ailleurs aurait le courage d'affronter 12 pères durs hostiles qui vous décortiquent sans ménagement? Attendre. Mais attendre quoi? Je n'étais pas divorcée, j'étais abandonnée. Une feuille qui voltige, mais qu'aucune main n'ose ramasser, aurait dit ma grand-mère. Je survivais. Je connus la rareté des moyens de transport en commun.
Mes enfants faisaient en riant ce dur apprentissage. J'entendis un jour Daba leur conseiller, « Surtout, ne dites pas à maman que l'on étouffe dans les cars aux heures de pointe. » Je pleurais de joie et de tristesse mêlée. Joie d'être aimée de mes enfants. Tristesse d'une mère qui n'avait pas les moyens de changer le cours des choses. Je te contais alors, sans arrière-pensée, cet aspect pénible de notre vie. Tandis que la voiture de Maudou promenait dame belle-mère aux quatre coins de la ville et que Bintou sillonnait les routes avec une Alfa Romeo tantôt blanche, tantôt rouge. Je n'oublierai jamais ta réaction, toi, ma sœur. Je n'oublierai jamais la joie et la surprise qui furent miennes lorsque, convoqué chez le concessionnaire de fret, on me dit de choisir une voiture que tu te chargeais de payer intégralement. Mes enfants poussèrent des cris joyeux en apprenant la fin proche de leur calvaire, qui reste le lot quotidien de bien d'autres élèves. L'amitié a des grandeurs inconnues de l'amour. Elle se fortifie dans des difficultés, alors que les contraintes massacrent l'amour. Elle résiste au temps qui lasse et désunit les couples. Elle a des élévations inconnues de l'amour. Tu m'as porté en aide des privations, toi la bijoutière. Maudou surpris, incrédule, enquêtait sur la provenance de la voiture. Il n'accepta jamais sa véritable histoire. Il croyait lui aussi, comme la mère de Maudou, qu'une bijoutière n'a pas de cœur. Ndax dama tollu jamono jo xamni tiaxan dafa jeex man nak sama walu dafa wé ba paré té yeen gëna tuti sama neet motax ma di leen dënku bu ngeen japp seen njang ndax tollu nañu jamono jo xamni lepp lu way am ta amulo njang rek amulo dara xamna ni sax tiaxanu leen yeen nga liggéey waye dama bëgg ngeen gëna goor goor dama bëgg ngeen yok li ngeen di def nima gor gor lo man ni sen day ba ku len yor ma yor len ku len yorul ma yor len non la bëgg ngeen gor gor lo ko bu ëllëgé ngeen amé ku len yor ngeen yor sen bop su ngeen amul ku len yorit ngeen yor sen bop ndax xamna ni légui du ngeen ci mëna xam dara na xalel nge way adina dafa guddu tank te su ngeen démé ba ci kanam di ngeen ni sama yaay jëkkat la ma doon am ma bëgg ngeen gor gor deeng ngeen Je ne sais pas si je suis en train de faire. Salut. Ah, Fab. Comment tu l'as dit? Fab. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Mais, Adam, tu as fait un bon cinéma? Oui, je suis en train de faire un bon cinéma. Tu as fait un bon cinéma comme ça. Et toi, Yacine, tu as fait un bon cinéma aussi. Tu sais pas ce que tu as fait. C'est ça, il est venu. Il est venu à ce que tu as fait des enfants comme ça. C'est ça. Hein? Je ne peux pas être ici pour te faire des enfants. Que ce soit la dernière fois, les enfants ne sont pas venus à ce que tu as fait. C'est clair? Oui, je vais te dire. Tu as une Ça va, je vais te dire. Bintou? Ça va. Anna Yaya? Mbille. Ma Daradji? Ça va, je vais te dire. Tu es là? Oui, c'est juste le travail et le travail. C'est juste le travail et le travail. Tu as fait ta maison? Tu as fait ta maison? Quand est-ce que tu es là? Mais tout le temps, je suis venu. Ah, tout le temps? Tu es là sur ta maison? Tu es là sur ta maison? Écoute, Ramatoulaye, ne me raconte pas des histoires. Et puis, par la même occasion, auto bi ma gis ci buntu bi moy ñew. Kuko fi garé? Buntu ban? Ci buntu kër gi? Koko sama auto la. Sa auto la. ça c'est la meilleure alors. Kañ nga moto? Ah. Ana bang ma xagne auto.
écoute Ramatoulaye dama bëgg nga wuy ma wax ma lu leer ce qui est sûr et certain modi li ngay fey ko xamna ñaata la naka la toll daf ma woor ne ce peu de salaire bobu mënulo ci am jëg auto kon nak naka nga def pour am auto bobu c'est parce que xeyna nekuma fi peut-être que je sais pas moi dédit wax do ko yeur hein waxal li nga bëgg wax mais auto bi foko jëlé ak lan nga ko jëndé da ngay lacc wala da nga bëgg xam wala da ngay enquête dama bëgg mu lèr gis na auto xawma no auto démé c'est tout à fait normal que ma xam lan la dé da ngay lacc di mën na la wax effectivement damay lacc té té bi Aïssatou moma ka may nga né Aïssatou sunu xarit sa xarit sama xarit toi tu me fais rire tu sais ma dérèl bu ba Aïssatou mais yow Aïssatou mayetu lo ko mu dilé may yow dal lolou yak yaayu mawdo dal yena bokk bobu esprit bobu xalaat dal yak yaayu mawdo yena ko bokk dal ba légui jogagulo ci mais yow sa bop xam nga ni san tient pas debout Aïssatou nak la lay maye auto kuy maye ku nu wara may dal do am xol bo wara maye ouais Aïssatou nit la di ta xol la am te day yeuram gis na ma daw ci carré bu nurotuma nit mak sama njabot auto bama yoron nangou nga ko jox ko sama moromu jigen sama moromu dom Aïssatou xol rek la am dom adama la ta mak mom la won demb tay soga dik lolo tax mu yëkëti auto bu mañ ko kay diay ni su fekke dañ ci bëgg lu wër nga sét ça c'est bien beau alors daf la ko may comme ça rek tout bonnement ndax daf ma yeuram lolu mo tax c'est une bonne chose mod man day fal yaag may bëgg jaaxal jaaxal bu démé nakay Ramatoulaye mod da nga fatte ni kër gi xana sa jabara fi nek ak sa njabot fatte bu démé nakay mais à chaque fois que maam jot ñew na fi sét ci lène c'est non dal nga ci toll non c'est parce que liguey bé ma téy ak yow rek c'est liguey bé la téy dal ba nga fatte sa jabar ak fukki dom ak ñaar yow day ya mën lolu yow fal waye man ni di sen day ëmbol leen juroom ñent wër ben fan ba dëkk bëgg ma réy mënuma lolu waye nak sant na yalla sant yonenti bi ba nga xamé nit ba nga dawé yow mi sen bay bayi leen fi man mi sen day nga xamné mënuma daw mënuma taxu uuf na samay doom bu baax modu yo xamone wer de dafa wer de nga jënd dund indi ci bir kër gi modu xamo lol modu fukki dom ak ñaar kan mo la koy dundal modu dawna bu nu rotu ba nit lepp luma liggey suba ba jant sa ci kër gi la yam waye nak mun lo naka yalla ak yoonte ndax ñaanuma yalla mukk sama domi genn ci mbedd mi di taxawal mbañu genn mel melakan wo xamni rek seen benn morom dina len taxasi ëllu ndax man bama juddo sama wara juddo la juddo sama nday yakul sama der ci benn jamono kon ñaanuma yalla yak sama deru njabot gi ci benn jamono bëgg na ëllu fuñu taxaw ni dama ni rek ñu déglu len te koku ndey akay sakul doon sétuma la nak yow ndax yow jabar ju la sét ah dina def lo xamni naka su du nonu ndax xam nga ni sako kat bu ca dara nekul le du taxaw te xam nga ni ku lekul nanu lo kat ah dana metti ben nit su toge lekul nanu sax dina metti waxuma la fukki dom ak ñaar modu fayetu lo lamb modu fayetu lo ndox modu li gëna netti ci këru adina moy sa njabot gi gis la sax mënatun ka ak xalé yu guddi becc ak suba ngon ñu ngi ma tok yaay am sun papa yaay am sun papa lu gëna metti lolu ci këru adina modu yow li nga nekk legi lan la lepp lo am suba ba jant sa dem wër sa jikko ci kër non bindu lu na yank fay def suba ba jant sa moromu dom han modu yenn yi dafa rafetul bisu wax nak jot na newon na sax duma wax waye nak comme ya ngay dem bay fab gak dika tek ci sama def ndax ne nga gis nga ma am auto ta xamono auto rek mënuma def ludul wax la deug modu ma nge bëgg sonu de ta dama la bëgg xamal ni xol du ombandiko bëss te modu sama xol fess na modu xalaatatal modu setatal sa xel modu xolal fa nu jaar dem
de toutes les façons xam nga ni buma fi jarulé c'est parce que temps bi moma téyé lol lay baña dégg temps ban mo la mëna téyé ba waxuma dara man comme légui man magat la takko la waye bok guddé aljuma bok sax nga sarax mako du fi ñow bok sax njabot gi dila gis atu yalla ngi ni atu yalla sa tank deugul ci bir kër gi tu sais que liggéey bi ma téyé tout simplement ah liggéey bi dal ba nga faté sa njabot faté say dom faté sa jabar pourtant fa nga dëkk dé nek fa guddé ak ba ci suba ngon amulo fa kenn ludul bintu yaayam lo liggey wersé len kofu mom liggey bi teyewula man nga dem fofu guddé ak ba ci way nak mang koy muy rek man ni mënul sanni samay do man mang koy muy man mi len mënul gedd mang koy muy waaw man mi nga xamné mënuma lek wacc len mang koy muy yow mi nga xamné nak yaay sen bay di daw fanéri fan diko dundal ñeneen ba say doom say jabot muñ loko yalla batay bax na bon quoi qu'il en soit dina fi delu signe waxtanat Je souffre. J'ai raconté d'un trait ton histoire et la mienne. J'ai dit l'essentiel, car la douleur, même ancienne, fait les mêmes lacérations dans l'individu quand on l'évoque. Pardonne-moi encore si j'ai remué ta plaie. La mienne saigne toujours. J'essaie de traquer les faiblesses de ma conduite. Ma vie sociale aurait pu être tumultueuse et porter ombrage à Maudou dans son destin syndical. Un homme trompé et bafoué par sa famille, peut-il en imposer à d'autres? Un homme dont la femme fait mal son travail, peut-il sans honte réclamer une juste rétribution du labeur? L'agressivité et la condescendance d'une femme canalisent vers son époux le mépris et la haine que sa conduite engendre. Avenante, elle peut rassembler sans aucune idéologie des soutiens pour une action. Pour tout dire, la réussite de chaque homme est assise sur un support féminin. Et je m'interroge. Pourquoi? Pourquoi Maudou s'est-il détaché? Pourquoi a-t-il introduit Bintou entre nous? Tu répondras logique. Les inclinations naissent de rien. Parfois une grimace, un port de tête séduisent un cœur et le gardent. Je m'interroge. Ma vérité est que malgré tout, je reste fidèle à l'amour de ma jeunesse. Aïssatou, je pleure Maudou et n'y peux rien. Ngi ndé xamal né bës niki tay Modou ñaanal nañu ko waccel nañu ko kamil yalla nako fekk ci bir suuf tay nit ku bax la te ku bax lu bax rek ngay am lima leen di ñaan nak modi bu fi kenn nek naan yaang fi def dara ba lu bon fekk la fa ndax nit bu la xese deud won la gannaaw def lu bax ci gannaawam rek mo war du deug kon nak mbolo mi man mi tamsir di magi modou ma bëgg waxtaan ak yeen ma ngi leen di gëreem ci seen téway bi ci seen jot yi ngeen yaq it ñew fi téw wante jar nako julit li rek la mënal morom hmm yalla mi am yiw yalla neen yalla fay yiw amin ya rabbal alamin yalla neen yalla fay yiw ku fi indi bakkar yalla nako yalla faras ku fi indi tiss yalla nako yalla safara amin allahumma amin mamadou nak jogena fi may ginaawum inshallah dina ko rafetal u soobe yalla xiyonta ba ndigal nak jot nañ ko joge ca kilifa gi li fi dess dal moy dej bi tay ji la yem u soobe yalla xiyonta ba tay ji ci la yem ranjax lenen du fi am ku jale yewi nañ mbolo mi yeb gor ak jigen ku yebu nako deg ndo muy ben bat yewi nañ ñep yalla bindal yiw amin ya me
nañ lu baax, góor ñooñu wax nañ lu baax, waaye nag tànk lu mu gàtt gàtt ñu woon ko yoon. Ndax itam Momadou mu fi jóge nit ku baax la woon, bokkul ci nit ñu baax, am ginnaaw am kanam. Kon nag du mel ni rek géej wu dee wala muus mu dee ñu jël ko sànni ca mbedd, foog ñu jaarale ko ci yoon. Mooy dëgg de. Ñaar ñii muuru te baax di tekki lu baax ci kër gi, di fi sëy sëy bu rafet, aawa bi toog fi di muñ ba lu baax fekk ko fi ñu amoom ñaareel ñu bokk yi muñ ba yàlla jël seen jëkkër tey kuy liggéey ba sa tax. Foog ñu jox leen seen ngërëm ndax dañ doon liggéey ba bés ñëw. Jigéen nag buy liggéey ba bés ñëw ndax dañuy wax jëkkër yàlla mu gaaw a gërëm jabar bés bee tax. Kon ñoom comme newu fi ñu doon gis a ko xool nekkuñ ci lu dul wax dañuy nett li baaxut ñaari jéeg yi doon sëy. Sëy nañ sëy bu rafet tey seen jëkkër dem na waaye jéppiwu leen. Ñaanal na leen su leen ko fekkee àllaaxira du leen rus. Yow gàcc ngaalaama yow jee as studio gàcc ngaalaama sarak jooju la fekk si. Comme lu baax la ñuy def nag te bés bii la fi jóge yàlla na ko yàlla xaraaje. Amin yaa rabbal alamin. Yéen tam yàlla na leen yàlla dugal ci li ngeen ne génne leen ceeg jàmm. Amin yaa rabbal alamin. Waaye nag comme tey la dinañ wax lu baax ana jigéenu. Maa ngi nii maa ngi nii wallaahi dama nekk si naq moo tax. Waaw dañoo am ngërëm lu baax loo xam ne sa càmmiñ moom lañu koy wax nga di ko dégg. Ndax sa càmmiñ kat su may wax ma la àjjal. Ndax lu baax rek la doon def fii mu nekk. Moom lañ ko xamee moom la fi jëf. Yéen ak ñu jox sa jabar yi laa la bëgg a seereel nga gis ko. Adjaajee Diom mu ñaaw ni ak kële moo la yónnee sër bi Diédio ba la yónnee sër bi ak ñamu àndal ak ajaratu yooyu ndey kan ñoo la yónnee alal ji ak koppar yi booleeg dina gërëm ni yow mënuñu laa fay mënu leen a fay ndax seen toogaay bi ku ma saan sóob rek dëbbale ngeen ko dem ngeen dolli kon nag ñoom ñoo doon sër yaa ngi nii. Lii de defati la rek. Waa defati la déedéet du ngeen nekku leen. Ndax fekk na tey si naqar rek waaye tey bu ñu nekkul woon si naqar. dara nekk beneen façon ndax sama aawo bii daramut laay bala may gërëm kenn moom laay jëkk a gërëm. mooy yoon di moo fi def lu baax ndax wolof njaay nee na bu añaanu ni yàlla ak diw. waaw te bu lëg-lekkee alam naka gërëmee coy. dëgg la coy koy tàbbal bëlëg di karaasaa. ndax bakkan bu baax bii. dafa ñëw ci sama kër càmmiñ bi jeexalu fi dara bàyyiwu fi amul dara loo xam ne desal nanu ko ci ñun kii moonu yëkkati ba nu jóg bu nit mënee gis ci àddina bakkanu yàlla ak bakkanu rawatu laay bi lay tax. waaw bintu mii ñëw def na moom. ndax wolof njaay ne la bu taaw bu juddoo baax ku topp ci moom baax dëgg la bu juddoo bon itam ku ñëw bon dëgg la kon ñun tey lu ñu am ci sunu kër càmmiñ lii rek bakkan bi rek la ñuy gërëm dëgg la kii di rakam nag mënuñu ko fay lii may def nag naqar la waaye dafa fekk ni nu mën a def rek def ci dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la ndax jéeg bu liggéeyee ci këram kër ba jar a gërëm rek ay ñu gërëm kër waaw bu añjotee mu añ kon nag juróom fukki junni yi waaw maag nday ami konaati sama doomu nday ak fat konaati ak njuufa waaw noo ko joxe jaxale ko ak booleen ngërëm ak xeeb ak sant def ngeen lu baax juróom fukki sànnikaa ngi ci biti ñoo ko def caagar ci dëgg def ngeen lu baax gërëm ngeen seen i jabar de gërëm nanu leen nag mënu leen fay leen benn yu baax ngeen waaw ñoo ngi leen di ñaanal rek ndax kii def ak ki koy wax ku ko wax la bëgg li ñu am ci kër gi nag waaw yàlla na fi day na ki jurmóor dëgg la loolu rek la muy wax dëgg la jërë ngeen jëf kon moo fi joxee juróom fukki junni yi kon maa ngi koy lijjanti rek mu dem kon nag jógal bul toog nee ñu juróom fukki junni yi nga joxe tegal nañ la ci juróom fukki junni muy téeméeri junni say jabar la ko jox booleeg naqar wi yéen a ko bokk te fas yéen a laa jàpp duñu la bàyyi mukk ndax jàpp wuñ la woon sa borom ko téeméeri junni baa ngoog ak ñaari Serigne Diago bàyyil jooy yi bàyyil jooy yi jàmbi loo wax. ma ne sama xol dafa jër. waaw ma wax dara déedéet bàyyi mu ñor rek. waaw il faut ma xam ne waaw jógal mu ñor rek mu ñor mu ñor. ndax xam nañ ne ñii de. su ma leen doon jooloo duñu jooy. déedéet noonu la ndax la ci lu ñu mën. xaalis bi ñu mën a moom lañ maa xam. lu ñu ko def seen ñëpp. waaye nag kon ma ànd na joxe lii rek. maag Ramata. waaw Ndokoy Fall ak. Rawatu Diop. Rawatu Diop ak Ndokoy Fall. waaw ak Mame Binta ma sama pomander. waaw rek ñoo joxe lii. yéen jàmm. waaw ñoo joxe lii. waaw kon ba tey jéeg ji nee nañ ñoom Ramata joxe lii. waaw kon nag ma tegal leen rek li ma leen di tegal. ñoom Ramata ñoo joxe loolu tegal nañ leen lii ñoom it nañ ko sël moom te ñaanal seen càmmiñ yàlla na ko yàlla xaraa àjjana seen sang bul jooy waaye déet bul jooy jabar ma sëñ ma sëñ na fi jeem neex na fi ndam neex na fi lay ma ku ba seen i waar ma ñu jëm ca mbett ma ca ñu jëm ci neex na léegi neex na maa sa mbaaw géej maa sa ko béy waa ma maa sa ñu nga jëndooy déegi neex na dëgg la du neegi neex na waaye déegi neex na ma naxaat ma si woon na ne ay njoogu ndooy maa yi fenn nay ñeem cam fi jani ji woon néegi xoon ay man sama dee sama sanga bi du ndegi neex na waaye léegi neex na mboor ba jaay mu jigéen géey
Aïssatou, mon ami, je t'ennuie peut-être à te relater ce que tu sais déjà. Je n'ai jamais autant observé, parce que n'ayant jamais été concerné. La réunion familiale tenue dans mon salon ce matin est enfin terminée. Tu devines aisément les présents. Dame belle-mère, son frère et sa fille Bintou, encore amaigri, le vieux Tamsir, frère de Moudou, et l'imam de la mosquée de son quartier, Maoudoba, ma fille et son mari Abdou. Le miras, ordonné par le Coran, nécessite le dépouillement d'un individu mort de ses secrets les plus intimes. Il livre ainsi à autrui ce qui fut soigneusement dissimulé. Des découvertes expliquent crûment une conduite. Je mesure avec effroi l'ampleur de la trahison de Maudou. L'abandon de sa première famille, mes enfants et moi, était conforme à un nouveau choix de vie. Il nous rejetait. Il orientait...